ab waxkat moom ku ko jox lu mu wax jox nga ko lu mu bëgg Cheikh Abdoulaye Ndiaye Ngalgou Cheikh Abdoulaye Ndiaye Ngalgou la mu defoon daaw tollanti na ko exclusivité Mame Ndokh TV oustaz Modou Fall ak oustaz Pape An soppey Seydina Mouhamad yooyu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ren dina leen yóbbu ñu umra ji ziyaari ji Seydina Mouhamad allahu akbar soppey Seydina Mouhamad nga yóbbu leen ci Seydina Mouhamad loolu xandeer la bu demee ci waat tukkul dafa dellu Abdoulaye maa ngi lay ziar. bay delloo ziar El Hadj maa ngi nuyu ñëpp di ziar la xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla bu dal fanam may ko wér di bëgg lool El Hadj si jataay bi maam ak oustaz Modou Fall ak oustaz Pape An bërki démb xaw ma démb bi ñuy waxtaan ma ne Pape An yaa naa ko ñoom ay ambassadeur u maam Seydi Hadji Malick la am na kilifa bu ma toogal semaine bi passé rek muy wax bay seedo yu mel noonu taxawaay bi ngeen am si xadara bi et puis ngeen am si yëg-yëg ak fulla ak fayda di défendre xadara bi fu mu toll donc tey soo leen déplacé ñëw seet si ma mën ma lu sant yàlla sant suñu borom ñun nag bu leen terale rek suñu bopp lañu teral bu leen terale aussi tamit lu ñu war a def la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teral na leen ba pare comme ni leen ko waxee te yaakaar nañ ko am yonent bi soxla woo leneen donc bu yàlla dogalee aussi vraiment ñu leen di suivre si jataay yu bare bi ngeen am di passer ay messages yu am solo donc ñun aussi lépp lu ñu mën def pour béggal leen aussi te pour béggal leen jàpp nañu yóbbu leen si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy li nga xam moo leen gënal moo tax ñu am yéene bi pour defal leen ko di ñaan aussi vraiment ànd bi ak taxawaay bi yàlla na ko yàlla teel boppam mais kontaan nañ vraiment si yéen lool El Hadj aussi tamit moom ñu ngi koy gërëm El Hadj Mbeng moom aussi lii may wax ni ay waa njaboot Seydi Hadji Malick ñoo ko njëkk a wax ci taxawaay bu mu am ci defar si mën a dox lu baax si mën a def lu rafet parce que moom rek amu fi amu fi chaîne de télévision donc moom rek na yorul média aussi donc tey bu yàlla dogalee tey moom mu yor di nekk si affaire média donc mënoon na am beneen taxawaay bu mu taxawee jël ay image yu mais day rafetal quoi di defar bu am solo donc El Hadj yow aussi ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan gàmm gi aussi tamit wax dëgg yàlla képp koo xam yàlla def na fi nga ñëw fi andi fi aajo andi fi soxla andi fi feebar ak lu mu mën doon yàlla na ko yàlla saafara ñi fi ñëw aussi yàlla def ñu ñëw si jàmm delluwaat si jàmm ak salaam lépp loo xam def nañ si jumaa ji ci gàmmu ji aussi ñu ngi ñaan yàlla bu déwén nañu yàlla na def ñu may ko ñu mën ko fukki yoon du ko ñaanal man du ko ñaanal njawat maam Seydi Hadji Malick yëpp jàmbaar yi fi nekk yëpp ñoom Abdou Aziz ñëpp rek yàlla na yàlla taxaw leen si barke sallallahu alayhi wasallam jërëjëf El Hadj jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu loolu moo doon yu rafet yi ñu doon wax mbokk yi mi ngi noonu nag ci Pape An mii laa ko tànnee waaw bàyyil ma bàyyi Moussa Oustaz Modou Fall wax ko xam nga bërki démb yàlla seede na ni day billahi wal kitaabi dama jàpp sama nekk Madina di seetaan naafila bi ma ne ci kattanu sunu borom bu nu gàmmoo ba pare bëgg naa dem umra ji allahu akbar daggaguma bee yoraguma paas bi maanaam yéene naa ko pare naa pour def ko kon su ma ñëwee tey Ablaye defal ñu teraanga bu dol ni nañ yàgg Oustaz Pape An dama leen di yóbbu ci yonent bi nit defalagunu lu gën a rëy lii parce que ñun liñ jàpp mooy yonent bi moo gën a rëy suñ kanam billahi teraanga bu ñu nit mën a defalagunu lu gën a rëy yóbbu ñu ci yonent bi te dañoo namm yonent bi nag namm tawaaf namm Safa ak Marwa amoon xër tey dem fa li ma la mën a xamal mooy ci kàttanu sunu borom ànd nañoo ak moom jox nañ ko sunu bopp jox nañ ko sunu kàddu lépp lu mbooloo di joxe ak carte lu ñu ci mën pour Ablaye jël ko danañ ko def yow mii Oustaz Modou man ànd na kii nga ni wax ko fi bu nee na wow rek ñu ni koŋ bu ne lii dafa weex ñu ni ko tàll jikkoom moo ko may loolu ak tabeem teddangaam daaw Abdoul Aziz Mbaye dafa toll ca Madinatul Munawwara woo ma téléphone paasuma la sa kanam paasuma Souleymane mbooloo la jël yóbbu leen ci rasulullahi néegi ni daaw la woon ren mu defaat ko Ablaye ñun nag dañoo amul ku dul yonent bi ni ko Oustaz Modou mi waxee ñun rasulullahi mooy sunu dund lii nga nu defal yàlla na la Seydina Muhammad di la teral ba nga naan yaa rasulullahi lii lu mu doon yàlla na yàlla defal la ko ñu ngi sa kanam
ñu ngi sa ginnaaw ragal péete nag du xañe wërsëg xam nga lu muy xañee cër yal na yàlla yokku la dëgëral. waaw li may tëjee. mooy Tiwaawan gii nañu jàpp Ablaye mii Ablaye am na ñoo xam ne buñ ko amoon téye ko bu yàlla defee muy doomu Tiwaawan di def ci xadara bi mënuñu koo jàppalee lu dul teg ko loxo Ablaye yàlla teral na ko ba pare macha allah waaye am na loo xam ne ñun taalibe cheikh yi nekk ci kër gi nekk ci xadara bi ñun ñoo ko mën a jàppale. dëgg la na ko waa Tiwaawan jàppale Ablaye man yéenewu ma ko sax Tiwaawan li ma ko yéene ëpp na Sénégal. allah dama bëgg a dem ba ñuy toog naan Ablaye Ndiaye Ngalgou lañ nommé ministre sàngam bu ko mënee jéggi sax doon président yàlla def ko yàllaa koy joxe. wallaahi xulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaw yàllaa yor lépp bu kenn xeeb sa bopp ci ni diw mënta am nangam yàlla mooy joxe li gën ci moom yàlla na ko yàlla defal. amiin yàlla sunu xol sedd na ci moom gërëm nañu ko te ngërëm li njëkkewul ci ñun ci ay mbokkam la njëkke yàlla na ko yàlla sàmm yàlla aar ko yàlla taxawu ko ci daraja Seydina Muhammad kontaan mënta weesu kontaan nañ. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen waxtaan bi ni mu amee solo tabarakallahu nii lañ ko defee woon daaw noonu lañ ko defee rek ñu ngi ñaan yàlla yàlla defal jàmm ci barke yonent bi Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf